salaam sama gars yi ziar naa leen fan yee paase sama benn vidéo ñëwoon naa di leen wax que ne Bouba Ndour problème économique yi nga xam ne moom la GFM di jànkoonte moom la doon transposé suñu dëkk bi ba tax muy digal le président et le premier ministre ñuy dem Europe ou États-Unis mën a witti ci garabu xaalis yi Naby Vision indi si dëkk bi pour économie bi mën a dox. Bref tey gis nañ que ne GFM mu ngi traversé une crise économique et financière sans précédent mosuñu ko gis ba tax nañ nee nañ am nañ ay arriérés de salaire yoo xam ne fay ñu ko seen employés yi soit dinañ réduire salaire employé soit dinañ am ñoo xam ne dinañ leen licencier yal na leen yàlla jàppale ba ñu génn ci guuta googu ñu nekk mais dama bëgg rek ñu wax ci quelques points yi nga xam ne moom moo leen yóbbee foofu nee nañ seen journaux yi ñu doon jaay doxatul mais waxuma sax à l'ère du numérique où nga xam ne ñëpp yoon nañ seen téléphone et les informations fusent à temps réel waxuma loolu mais yow ngay yor benn journal boo xam ne dafay xëy di kaaj ci suba ba ngoon di wax ci lu dul dëgg suba ba ngoon di nekk ci deru nit ñi suba ba ngoon amatul benn crédibilité léegi loolu nan la ko nit di continuer naan yaa ngi koy jënd leen na leen journal bi da nga koy jënd lii moo xew ci dëkk bi mu ñëw indil la lii donc kooku nan la réew mi mën a continuer ñuy développer économie bu mel noonu ci ay fen ci ay mensonges quoi mais les gars faut se réveiller soit ngeen doon une ligne éditoriale boo xam ne da ngeen di nekk ci dëgg nekk ci lu jub nit ñi ànd ak yéen continuer di jënd suñuy journaux ni ñu koy jëndee parce que ça c'est de la tradition les vieux sont là et ils veulent être informés et prendre son journal et le lire ça procure peut-être un peu de plaisir intellectuel léegi nag tant que jugoo leen ci loolu gëm naa ne seen journaux yooyu ngeen jon jaay dana gën a lamb sur les redressements fiscaux de 2012 bi fi Macky toogee ba 2024 mosuñoo gis GFM jàmbat sur la place publique des problèmes économiques ou financiers pendant ce temps groupe Walfadjri ñoom ñu ngi nekkoon ci ay problèmes en n'en plus finir 2STV sàcc nañ fi sax seen signal macha allah léegi ñii moom seen économie daan dox de manière exponentielle da ngay gis ne dañuy am ay campagne publicitaire soo daan seetaan quartier général tu pouvais rester pendant 15 minutes yoo xam ne publicité sur publicité lépp di doon dox seen salariés yi am ay animateurs am ñoo xam ne ñu ngi doon fay à hauteur de millions de francs CFA lépp di dox macha allah te nag gars yi ñëw nañ gis nañ que ni ñii bañ leen defalee audit kat am na seen obligation fiscale yoo xam ne respecté wuñ ko mais nag de 2012 à 2024 soo ñàkkee respecté sa obligation fiscale mooy affaire yi dina tàng ci yow donc ils doivent à l'État du Sénégal des millions voire des milliards léegi loolu soo si nekkee franchement di nga am problème pour fay say salariés te loolu nag yoonu état nekku ci yéen bi ngeen doon def seeni arrangement ñu di leen def ay allègement fiscal ou exonération fiscale kenn fekkewu ko mais su ñu ñëwee ne gis loolu teguwul ci des bases légales gars yi dañ koy teg ko fële li ngeen ameel état bi ngeen ñëw fay ko te nag ça ne signifie pas que ni régime bi ñoom ñoo leen ko teg yéen a ko teg seen bopp parce que yéen a utoon compromis ak ñeneen ñi fi jóge woon. Naby Vision donc soo leen dee jooy ngalla jooy leen ko ci biir néeg ndax ba mu doon neex kat mu ngi doon neex seen côté fàttaliku woo leen ñeneen ñi te yéen ñi ngi doon toog chaque jour di teg ci deru nit ñi lu méttee métti kenn waxu leen ko donc continuer leen rek te muñ yàlla baax na lu métti yàggul. gis nañ tey mémorandum bi nga xamante ne le groupe Futurs Médias daf ko publier ci journal L'Observateur pour expliquer foofu situation financière yu difficile yi nga xamante ne ñu ngi nekk di ko dund ba mënatuñ fay yenn salaires yi wala yenn salaires yi day am retard pour nit ñi mën cee jot loolu nag taxaw seetlu bi ñu ci war a def mooy lan moo war a mën a tax ba gouvernement bi ba mu ñëwee ba léegi taxaw temm ci entreprise de presse yi nga xamante ne dañoo war a fay impôt ñu fay ko nu mu ko waree yenn groupe de presse yi génn ne ñoom amatuñ doole bu ñu mën a yoree seeni employés loolu question bi muy soulever mooy sur quoi reposer la stratégie financière de ces entreprises de presse seen xaalis fan la doon jóge ak xaalis bi nan lañ ko doon doxalee ci biir groupe de presse yooyu te lu tax ñu ci war a gën a taxaw seetlu ci groupe Futurs Médias mooy année yii ñu génn c'était le groupe de presse bi nga xamante ni da doon démarcher n'importe quel animateur et journaliste du pays indi leen ñu leen di liggéeyal ba pare di leen di jox ay salaires yu faramineux ba ñëpp foofu la ñu bëggoon dem liggéey ci mais depuis ba ñu amee gouvernement boo xamante ni nekkuñ dans la négociation par rapport au paiement du fisc mooy maanaam impôts yi ñoom dañoo am ay jafe-jafe loolu lu muy firndeel mooy li nga xamante ni yàgg nañ ko wax ci suñuy vidéo mooy on a des entreprises de presse yoo xamante ni ils n'ont pas une stratégie financière viable
parce que li ma yàgg wax rek avant d'être une entreprise de presse Groupe Futurs Médias c'est une entreprise tout court boo xamante ni dafa war a am un business plan xool nan lay mën a liggéeyee xaalis te bañ ko wékk ci état ba pare lépp li nga xamante ne état moo ko moom muy wàllum impôt ñu war a mën di ko fay parce que bépp secteur bu nekk ci biir Sénégal ñu ngi lay dagg impôt te coow du ci jip mais dañoo gis ni ci secteur presse bi ñoom dañoo tàmmoon ñu leen di defal effacement fiscal mooy maanaam ñoom impôt yi ñu yoreel xaalisu état bi yépp ñu mën leen ko baal te loolu lañ doon laaj le gouvernement du président Bassirou Diomaye Faye et le président Bassirou Diomaye Faye a refusé de faire un effacement fiscal parce que xaalis bi nga xamante ne presse bi daf ko yoreel fisc bi daf ko war a fay comme yeneen entreprise yeneen secteurs yi ni ñu nekk di ko defee donc bu ñu seetaanee tey ces entreprises de presse ñoom ñu ne dañoo am ay jafe-jafe pour mën a fay seeni salaire pour mën a tenir seeni employés problème bi ce n'est pas un problème étatique wala un problème de soutien du gouvernement wala appui à la presse bi nga xamante ni ñoom ñu ngi nekk di ko wax mais le problème mooy ñoom seen stratégie financière interne bi nga xamante ni c'est pas viable et ce sont des entreprises yoo xamante ni ça ne repose pas sur une base solide boo xamante ni nit ñi mën nañu wax y a une gestion financière vertueuse transparente boo xamante ni day mën a soutenir employés yi fa nekk yépp donc le problème de la presse majoritairement c'est un problème interne boo xamante ne entreprise de presse yoo xam ne ce sont des entreprises privées yu génn ne ñoom dañuy jox un service privé au Sénégal ba pare bëgg wékk lépp loo xamante ne dañ koy gagné ci état du Sénégal ak ay aide à la presse te aide à la presse boobu ñu war a ko xoolaat war ko tëggaat parce que waruñ di financer yenn presse boo xamante ni dañoo nekk di am une attitude irresponsable par rapport ak li ñuy wootee la liberté d'expression et surtout pour ce groupe Futurs Médias bi nga xamante ni gis nañ taxawaay bi ñu amoon de 2019 à 2024 ci dossier yu bëri notamment force occulte yi manifestation yi fi jotoon a xew le dossier de l'opposant Ousmane Sonko ak yeneen yuñ ci mën a tudd jëm ci imam Alioune Badara Ndao gis nañ taxawaay ñoom bi ñu amoon ak bi ñu continuer di am jamono ji ci seeni yenn groupe de presse muy TFM émission yi fay jot a xew ak ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay nekk di intervenir gis nañ ligne éditoriale bi donc il est important que l'État redéfinissent l'aide à la presse bi nga xamante ni daf koy jégleel le secteur de la presse parce que la presse est un secteur effectivement très important dans une démocratie mais c'est un secteur comme tous les autres ni plus ni moins ni ñu mën a jàppalee presse bi noonu la ñu mën a jàppalee yeneen secteurs yoo xamante ni amaana sax ñoo ko gën a soxla comme le secteur de la santé le secteur du BTP ak yeneeni secteurs yoo xamante ne tey jii ñoo gën a soxla ndimbalu état xalaat bu ndaw boobu lañ ci amoon di leen jox dig daje ci yeneen vidéo ñuy def incha allah. dama ko waat billahi wallahi taalaay groupe Futurs Médias GFM l'Observateur li leen dal jamono bii bu leen dal woon rek ma xàcc tey dama xëy lire ci internet bi ci l'Observateur ñu bindee na ñoom seen groupe bi jamono bi ci tëj la jëm ndax nee nañu ñu ngi dàq employé yi mais aussi ñu bañ ci ñoom jotuñu seen salaire ndax lan financièrement seen kër gi dafa am problème maanaam kër gi ci fayit la jëm ma xam ne liñ naan man faala macha allah laqiya macha allah moo nekk leen dal nii képp ku def la neex di nga taseet lu la neex gis ngeen affaire imam Alioune Ndao bi li ngeen ci taxawee ak li ngeen ko sosol yëpp ak li ngeen ko bindal yëpp wallaahi loolu bu leen li dal woon rek ma xàcc donte nag leen dal nii kenn yéenewu leen ko waaye vous savez fait trop de mal lii dafa nekk leçon ci yéen ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy wàcc def lu mel ni yéen honorable Amy Dia amul du leen ko bindaloo Ousmane Sonko moom dama koo jëlee ne moom y a tant d'autres yoo xam ne ci Sénégal fii amul loo leen bind loolu rien que pour wax lu neex Macky Sall pour faire plaire Macky Sall ci ay mensonges sos kàcc dara du ci dëkk donc leen dal ni tey kenn yéenewu leen ko mais tey firu yi ngeen jiwoon moo nekk nii mu ngeen di lekk nii tey vous avez fait trop de mal il est temps que nag ngeen jéggalu Sénégalais yi mais aussi ngeen jéggalu ñi nga xamante ni yàq ngeen seen vie parce que imam Alioune Ndao affaire am bi ginnaaw bu dogal yàlla weesoo kenn mënu see génnee seen responsabilité yéen amul loolu ko bindul amul loolu ko bindul ci àdduna rek amul jaxaadis la nangam ci koo xamante ni kilifa la di jàngalekat alxuraanul karim di xam bay dundee ak jàngale ak waar nañ ñi ngeen jël ko bindal ko la neex te li ci te dara du ci dëgg ba tey mu dem génn àdduna te ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñoo xam ne yéen yàq ngeen seen vie Ousmane Sonko moom dama koo jéeleen sax moom amul loo leen ko bindaloon. Naby Vision. il est temps nag ngeen xoolaat bu baax a baax seen taxawaay ngeen xoolaat bu baax a baax seen doxalin ndax amoon ngeen fi ay jamono lu leen neex def ku leen neex bindal
amoon seen xaalis bu dul jeex ay centaine de millions ngeen yoroon ko di bindoon parce que boobu yéen a ànd ak Macky Sall mu leen di financé ngeen bind leen di neex dem ci télé yi xool fa journaliste ba animateur bi fa gën a nekk vedette xool émission bi fa gën a dox ngeen jël journaliste ba animateur bi fay ko ay millions yu bari ñëw indi ko GFM loolu fi la ñu fekk àdduna di dox tey ngeen dem ba am problème bu fay salaire. groupe de presse bi di groupe Futurs Médias mi ngi ci guddi bu bët sagul jamono ji mi ngi traversé ab crise économique et financier maanaam ay jafe-jafe koom-koom yu métti ba tax na am na ay difficulté fay lii nga xam ne ñooy ay salariés bu ñu sukkandikoo ci journal bi di l'Observateur. dal leen ak jàmm ci seen yéenekaay lii di këru Pastef parti ba tas nañ ko Ousmane Sonko tëj nañ ko kaso militant yaa ngay dee ñu ngay buuxantaloo ñii ñu ngi leen di suuli ñii ñu ngi armeria dal leen ak jàmm ci Mame Alioune Badara Ndao di terroriste bu mag bañ jàpp ca Kaolack dem nañ ba këram fekk nañ fa ay goon fekk nañ fa ay bomb mi ngi doon ànd ku tudd Abou Jahal Abdou Lahad Abdou Mouhid Abdou Sagir Gini seeni jafe-jafe yàlla na gën a yokku waa TFM seeni jafe-jafe yàlla na gën a yokku ba këru TFM tëj waaw seeni jafe-jafe yéen waa TFM yàlla na gën a yokku ba TFM tëj ña fa nekk nag di ay gor te doon ay patriote bëgg seen réew buñ fa jógee yàlla na leen yàlla jox fu gën TFM fuuf bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ne TFM seen jafe-jafe yi ngeen nekk yàlla na yokku ba télé bi tëj rafet ña fa nekk nag di ay gor te bëgg réew mi yàlla na leen yàlla jox lu gën TFM fuuf bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mame Alioune Badara Ndao de ñëpp xam nañ ni wàllu yu yàlla bu mag la waaye de bañ ko jàppee ñii di TFM ñoom kese ñoo ko doon chargé ay temps dama doon waxtaan ak sama benn gaan mu ne ma man pourtant jamono jooju gëmoon naa ko de waa TFM li ñu doon wax gëmoon naa ko ma ne ko parce que boobu amoo accès yow ci réseaux sociaux yi amoo information moo tax nga gëm ko man moom même bu fekkee man gëw ma ko woon parce que man nekkul man lu ñëw rek ma gëm jàpp Mame Alioune Badara Ndao chargé ba mu tëdd lu mat ñaari at xaw ma ñetti at ci kaso bi jàpp Ousmane Sonko di ko fenal di ko tuumaal di ko sosal jàpp ay ndawam di leen tuumaal di leen sosal ba biñ tasee Pastef ñoom dañ doon zibile waa TFM dañ doon zibile biñ jàppee Sonko tëj ci kaso bi tas Pastef waa TFM dañ doon zibile kon nag ñun tamit ñun ñoo yey zibile man de maa ne TFM seen jafe-jafe yi ngeen nekkee yàlla bu leen ci jóg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke weeru gàmm yaakaar naa dugg nañ ci weeru gàmm de barke weeru gàmm gi yàlla bu leen jóg ci seen i jafe-jafe ba TFM tëj raf ña fa nekk nag di ay gor tey ay patriote bëgg seen réew yàlla na leen yàlla jox fu ko gën fuuf bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen nga Olof Njaay dane yéen néeg la borom ma cay fanaan li ma leen yéen nii sax néeg la man tamit naa ci fanaan waaye yéen na ngeen ko sentir rek man même bu ma cay fanaan yéen na ngeen sentir ne yéen a ci dal la rek. Naby Vision. wax ju bon tamit Olof Njaay nee na dëkkul fa mu jëm fa mu jugee la cosaanoo TFM li ñu yàq ci ay gor gis ngeen ndaw si doon jaay buleet yi nee na ci kaso bi la nekk toog waaye TFM di ko chargé mu jàkkaarloog Pape Cheikh Diallo wax ko keneen ak keneen ak noonu li ngeen yàq ci ay li ngeen tas ci ay famille li ngeen yàq ci ay kër wàllu yi ngeen sosal gor yi ngeen sosal ngeen yaakaar ni loolu day nax saay nii Macky Sall nekk fi di tibb suñuy milliards di leen jox ngeen di sosal nit ñi muy tibb suñuy milliards di leen jox ngeen di sosal nit ñi di leen yokkal di leen wax lu leen